maaleykum salaamaaleykum tey jii nag moom bu ngeen ñu gisee fii ñu taxaw ngeen xam ne ñoo ngi pargal fii nii ci esplanade bi Kër Amadou Ba tey nag ki fi war a dugg si tey jii mooy Papa Gueye mi daal di moom la ñuy toog nii di ko xaar tamit ngeen ànd ceeg seen site internet bi Douzière Info TV ma ànd rek sama jëm may caméraman bi ñu war a dugg si ci biir tamit tey xool li war a xew ci bis bi xool niñ koy doxalee niñ koy waxee tey jii nag su ngeen ñu gisee ni ñu sañ seen yi ngeen xam ne tey bisu kan la sargal Serigne Saliou moo fi xew sargal Serigne Béthio bu ñu nee sargal Serigne Béthio nag mooy sargal Serigne Saliou aja waa Douzière Info ngeen topp ñu dugg ci suñu diggante Papa Gueye dafa yàgg ngay sunu xarit di ku baax borom 2STV damaa bëgg nga dugalal ma Papa Gueye nu mu mësul duggee jërëjëf ak Serigne Béthio jërëjëf Keba merci ñi ngi lay sant bu baax wax ji rafet na waaw waaw nga kooraa ngi jooy na jooy ca kaw ak cant la Serigne Saliou Mbacké la lay sant dugg ko teew koy nab kalavi teew koy nab dugg ko mbooloo mi dama bëgg képp ku ma bëggal Papa Gueye mi daal di nga tàccul ma sa loxo bu baax a baax a baax ngir jëmmi Serigne Saliou Papa Gueye mi daal di li mu def dafa rëy képp koo xam ne Serigne Saliou Mbacké ngay wàllee ban lay sa buri Serigne Mbacké maaram maam Jaara bi ci Porokhane Xaadim borom nit ñi borom mbokk ak lagan jàpp ndal xambaat lagan ak ndookaa ñaaru biloor ñaaru mi nam usul ma xam tey na képp ku ko wul dama bëgg nga tàccul ma Papa Gueye mi daal di bu baax a baax a baax a baax dégguma dara de fii xanaa ku bëgg Serigne Saliou ñëw fii Serigne bi ngeen di cof wala man ngeen di cof lu xew dama ne ndax Serigne bi ngeen di cof wala man ngeen di cof lu xew ku ma soppal Serigne Saliou Mbacké tàccul ma Papa Gueye mi daal di bu baax a baax ñoo ngi gërëm doomam bi teewu amoon seen fay yàlla mi yor fay yàlla na la fayal boppam di leen sant di leen sargal te am ci yéen kontaan bu rëy rëy waaye mbooloo mi dama leen di yëgal ne kii woote jotaay bii tey kenn la ci jàmbaar yi nga xam ne tey ñooy jàmbaar yi Cheikh Béthio Thioune mu Serigne Saliou Mbacké bi mu doonee xale bu ndaw la ko yóbbu ca daara ja xel ko mu nekk ca daara ja tarbiyu tarixiya tafsir jëmm ji toog di Serigne Saliou Mbacké jëmm ji toog di Serigne Moussa Seck xel ko di doon ko tarbiya Serigne bi mën naa seere li may wax ndax moom la woon ak Papa Gueye mi daal di ca daara ja waaye doomi Cheikh Béthio di toog di Serigne Moustapha Thioune maa dem ba sa ngoore ku ne am sa jaay Béthio ak Babou Anta Malick am na baax ma ci gëm gërëm Farba Samba Sane sa pende moom jërëw jëmb ne kàddu gëwël ma joro am sa jaay ma buso am sa jaay ma ñoxor am sa jaay bi dama daal am sa jaay sunu waajal la ni ñooy te ba tey noppee bu Moustapha Thioune sa baay ngeen defal Papa Gueye mi daal di ñu defal jotaay mii tey waaye yow mii la Papa Gueye mi daal di bokkoon la daara nga ca xel kon ngeen di ànd di liggéeyal Serigne Saliou Mbacké xam la suul ànd di liggéeyal Serigne Bamba ca tool ya Serigne Saliou gërëm ko wàccee ko boole ko ki nga xam ne mooy Cheikh Béthio Thioune naaru Mame Balla Thiam kon tey bu jamono doxee ba Papa Gueye mi daal di def lii muy def mooy dajale soppe yi ak mbooloo mi ak am di gam bi dëkkandoo yi xarit yi di bàkk Serigne Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul mbooloo mi teew lii c'est une fierté totale c'est une fierté nationale waaye lii képp ku ca d'accord di bëgg Cheikh Béthio jàmm Serigne Saliou Mbacké sa xol sedd na waaye tubarkalla maa ngi fi dégg sama yaay sama xarit Ajaratu Yaasin Sénéer bu baax bi lu yàgg dëgg la kon sama yaay bopp la ku yàgg sonn ci man kii ma tey soog a ñëw dina fi déggee turam fi ma jaar dinaa ko sargal dinaa ko nuyu waaye maa ngi fiy seen taalibe Serigne Mbacké soxna loo borom tey fa koy laa Cheikh Mari Dan xaritoo Serigne Moustapha xam sa kii Serigne Moustapha maa ngi lay ñaanu yàlla di sa fan te wëree say cër bu baax a baax jotaay bii nga ñëw teew tey lii nga def Serigne Touba nga ko defal te moom rek am sa pay te moo lay fay waaye Keba am nga ndam ndax lii lépp sa liggéey Keba am nga ndam la manager képp koo xam ne def nga déplacement ak dérangement ñëw ci bis bii ngir teew bisu Papa Gueye mi daal di bi ñu ngi lay sargal ñu ngi lay bégee ñu ngi lay ñaanal jàmm dama bëgg nag loxo yi ca kaw ñu recevoir la voix d'or Papa Gueye mi daal di bi nga xam ne bu ñu ko déggee muy woy suñu xel day dem ci ndaanaan bu mag boobu nga xam ne mooy Youssou maa jigéen Ndour ndax baat bu neex ba waaye suñu xel day dem ci Youssou ndax technique de voix ya muy woyee
suñu xel day dem ci Youssou ndax mélodie yi Papa Gueye Mbirane di woyee c'est le meilleur chanteur religieux de ce pays ba ma koy wax du tey te tey laa ko gën a mën a wax ndax yàllaa ne xam baat bi waaye yàllaa ko may xam-xam yàllaa dogal ci moom it lu mu bind mu saf réew mi kon nag mbokk yi dama ne loxo yi na jug ca kaw ñu dëgg la waay voilà Papa Gueye Mbirane di la fa door bu ñu bëgg a soppe yi ci Serigne Saliou Mbacké Khadimu Rasul waaye mbokk yi kii di leen woowee tey c'est la fa door mooy waykat bu mag bi nga xam ne tubarkal la bëggal na waa kër Cheikh Béthio Thioune jàmm Serigne Saliou fu ne waaye bëggal na waa kër Cheikh Saliou Mbacké fu ne di doon nga tarbiya Serigne Saliou Mbacké yar ko ca daara ja tarbiya ko tarxiye ko tafsiye ko ba gërëm wàcc mu gërëm ko wàccee ko boole ko Cheikh Béthio nar ma maam Thiam maa dem ba bu sa boole ku laf sa jaay de joal baabu ata mali gën a faal ma ñu gën gërëm fo ko samba sa def sa pe de mo jëra jënd ba kàddu gën sa waa ji la ñuy jooy tama tey ma peegulu Papa Gueye wala sa pay wala waaw da ñëpp bëgg waay da ñëpp bëgg waay xëy ko tan ci yàlla ko ko fan li may wax da ñëpp bëgg waay da ñëpp bëgg na ñëpp ñu ko def yàlla ko ko fan li may def na ñëpp ñu taxaw ca kaw dugg leen na ñëpp ñu taxaw ca kaw na ñëpp ñu na ñëpp ñu loxoy ca kaw loxoy na ñëpp ñu waaw na ñëpp ñu
rekkoon jërëjëf Serigne Saliou rekkoon jërëjëf Serigne Saliou rekkoon jërëjëf Serigne Saliou rekkoon jërëjëf Serigne Saliou rekkoon tànneef Serigne Saliou bi Yàlla tànneef Serigne Saliou bi Yàlla tànneef Serigne Saliou bi Yàlla nee na la yaa ngi ci biirum Yàlla nee na la yaa ngi ci biirum Yàlla la neex nga xëy doon ko ngir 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 Yàlla jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou rekkoon jërëjëf Serigne Saliou rekkoon jërëjëf Serigne Saliou bi Yàlla jërëjëf Serigne Saliou bi Yàlla nee na la yaa ngi ci biir Yàlla la neex nga xëy doon ko ngir Yàlla sant Serigne Saliou
Yeah.
Let's go.
Thank you.
Ndey Saaliwu jugal yëngu
Masabali mo ay tay Fallu kanta yena ay tay Fallu MCK yena ay tay Bamba ay fal yena ay tay Ismaïla Bakaka ya ay lo 11 Ismaïla Bakaka mo ay lo 11 sama waaji ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg ana Ismaïla ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg Amadou Ba bu ne ñoo kenn taxaw ñu ko naaw maram bu Sénégal fi jàkk du fi am dafay jumaa du fi am foo ko dem ma dindi ko simpi ko sànni fili mo amati yéen mo amati Anta jàkk jaareem soxna Anta jàkk jaareem ku ma ko laaj dina fekkee deen ku ma ko laaj dina fekkee deen ku ma ko laaj dina fekkee deen Ismaïla Ba ku ma ko laaj